donc liggéey bu am solo la bu ñu def durant année scolaire bi ñu génn ndaxte bu ñu xoolee fii ci Kër bu Guédiawaye formation yi ñu fii def dafa bëri loolu te wutee yàlla dogal ñu nekk ci jamono bi nga xamante ne le numérique on en parle partout donc ñu ngi koy wax fépp mais wax bi bëri na mais souvent pour nga gis ko ci terrain bi ñu koy exécuter walla ñu koy doxal loolu moo jafe moo tax ñun ci suñuy programme donc numérique da see bokk moo tax ñu ne tey gis nañ fii ci centre bi ay ndaw yu bëri dañuy ñëw di ko fi fréquenter mais suñu bërëb léegi mënatuñu contrôler nit ñi moo tax yàlla dogal ñu dem gis ci inspecteur bi nga xamante ne moom moo yor wàllum éducation fii ci département de Guédiawaye ñu dem ba ci bureau waxtaan ak moom ne ko ñun de dañoo am benn gis-gis bu bees dañoo am benn programme bi nga xamante ne dañ ko bëgg a tàmbali ci xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ci collège yi dem ba ci lycée yi yàlla dogal aussi moom it wax dëgg fa yàlla mu nekk ku sawar lool mu nekk ki nga xamante ne aussi xale da ko ñor mu yombalal ñu ko lool ñu ànd ak moom na ci projet boobu noonu ñu dugg ci établissement yu nekk Guédiawaye gi yëpp implanter l'informatique de base n'est-ce pas formation de base en l'informatique dans tous les collèges yu nekk ci département de Guédiawaye noonu lañ ko tëralee ba école bu nekk ñu tànn fa 24 groupes moo tax fay boo xoolee dans le département de Guédiawaye ñoo ngi am 5760 élèves yu nga xam ne ñoom lañ dem encadrer durant année scolaire maintenant ba école tëjee ñu ne projet bi kat yeneen département yi intéressé wu nañ ci ñu ne nañ déplacé wu tuuti dem dans le département de Keur Massar au plus précisément au niveau du lycée Yeumbeul tànn fa tamit ay ndaw yi nga xamante ne aussi initié leen ba ñu dëgër mais également ñu jógee foofu dem ba département de Pikine dem ba Mbao jëlaat ay ndaw yi nga xamante ne aussi intéressé wu nañ sur le numérique ñu former leen si donc tey buñ dem wax mën nañ ne tey former nañ 7760 élèves yi nga xamante ne tey dañuy yëngu si mbirum numérique si biir loolu ñu ne dañ leen organiser lu ñuy wax bootcamp mais bootcamp bi ñëpp mënuñ see participer dinañ tànn 50 meilleurs yu nga xamante ne gis nañ ne ñoom seen xam-xam moo gën a naaj si mbirum programmation informatique mais également seen xam-xam moo gën a naaj si mbirum robotique donc 50 yoo leen jël organiser la sous forme de bootcamp pendant 4 jours ak seen i encadreur ñu leen di former di leen réviser waat di leen rappeler di leen encadrer waat ba démb vendredi moo nekkoon jour de la compétition donc tey def nañ compétition bi ba pare tey jii ne dañoo ñëwoon pour def délibération bi donc délibération bi tamit dinañ xool ñan ñooy les 5 meilleurs bu ko defee ñoom ñu primé waat leen de plus mais gis ngeen le fait que d'être sélectionné parmi 7760 élèves déjà ndam la moo tax tey xale yu ngeen fi gis yëpp tey dal leen ni primé donc élève bu nekk tey dinañ la utal sac bu baax bi nga xamante ne tey ordinateur boo si dugg dina ko mën a tenir mais également dina la jox fourniture scolaire pour mën a wàññi tuuti dépense bi nga xamante ne seen parents d'élèves moo ngi ko defal tey gis ngeen bañ demee bootcamp bi lu ñu gën a jaaxal mooy gis nañ ne élèves daanaka ñoom ñëpp a tolloo niveau pour ñu départager leen dafa jafe lool donc loolu encore une fois day wane ne tey ndaw ñi ku leen teg loxo rek mën nañ demal seen bopp donc tey looloo tax tey ñu daje fi ñu amaat mbégte lool encore une fois sawar si loolu nag jàppale ndaw ñi li ñuy def nag xaaruñu si kenn xaaruñu kuñ jàppale pour ñu def lu ñu mën mais dinañ yëgal ñëpp ne lii de bëgg nañ ko def si ndaw ñi mais gis ngeen tey lu fi nekk yëpp muy prime muy récompense muy lépp tey formateur yu nga xamante ne tey ñoo fi nekk ku nekk moo jël loxom dugal sa poste teg si table bi montant boobu tey lañ dajale ak nu mu toll yëpp ñu ne ko dina xool élève bu nekk lan la lay jox mais également ñi nga xam te ñoom ñoo raw na également la leen di yokkal donc ñun lu ñu mën a def rek mooy yëgle mais duñ ci xaar dara tey président de la république moo ñi ko wax lancer numérique donc tey tous les acteurs yi nga xam ne ñoo ngi liggéey ci numérique ñoo leen di tàllal loxo ñu xam ne fii dans le département de Guédiawaye tey am nañ ay ndaw ñu nga xamante ne seen xam-xam yëpp numérique la ñu sommes des informaticiens xamuñu leneen lu dul informatique donc tey je pense que tey c'est l'occasion encore une fois bu ñu bëggee numérique bu ñuy wax fii dans le département de Guédiawaye ñu xoolaat ndaw ñi nga xam ne ay formateurs ay informaticiens lañ nekk fii ci Kër de Guédiawaye ñu waxtaan ak ñoom ñu xool na la ñu gën a développer projet bi incha allah de se retrouver à nouveau après un long travail après un travail très difficile n'est-ce pas de se retrouver ici pour fêter n'est-ce pas donc les meilleurs élèves que nous avons encadrés durant l'année scolaire comme vous le savez ici au Kër de Guédiawaye nous déroulons beaucoup de types de formations surtout les formations dans le domaine du numérique et nous notre idée c'était d'abord d'aller rencontrer l'IEF de Guédiawaye pour parler avec lui pour voir ensemble comment descendre n'est-ce pas dans les établissements commencer la formation avec les collégiens. Et heureusement pour nous, l'IEF a accepté et nous a facilité quand même l'accès dans tous les établissements publics de Guédiawaye. Et aujourd'hui, nous sommes très ravis quand même, très ravis, n'est-ce pas, après la formation
en robotique et en programmation visuelle de 5760 élèves ici à Guédiawaye et de 5000 dans le département de 2000 dans le département de Mbao et le département de Yeumbeul. Et au total, nous nous sommes retrouvés avec 7700 élèves que nous avons initiés. Et parmi ces 7700 élèves, nous avons sélectionné les 50 meilleurs pour organiser un bootcamp pour une durée de 4 jours. Aujourd'hui, nous avons terminé maintenant ce bootcamp-là. Hier, c'était la journée de la compétition et aujourd'hui, c'est la journée de la délibération. Et comme vous le constatez, tous les 50 personnes que nous avons sélectionnées pour participer à ce bootcamp-là seront primées d'abord pour des primes de participation, mais également nous allons voir les 5 meilleurs encore et les primés de nouveau. Et si vous voyez maintenant tout ce que nous sommes en train de faire, c'est aux formateurs, les différents formateurs, les 34 formateurs que nous avons ici, chacun a contribué quelque chose, n'est-ce pas, pour nous permettre quand même de prendre en charge tous les frais liés à l'organisation. Et je pense que c'est l'occasion, encore une fois, pour moi, de les remercier, mais également de les encourager et leur dire que ce que vous êtes en train de faire, c'est pour nos frères, c'est pour nos sœurs, mais également c'est pour nos neveux.